li wolof naan ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp Sanekh ci la bokk Leyti Fall mooy sunu président arcoste bu Pikine mais ci la bokk Doucouré ci la bokk Ndeye Fall ci la bokk Awa Thiam ci la bokk Fatma Thiam ci la bokk Rafet Jikko mii sax ci la bokk ñu koy woowee Maada Thiam sunu série bu bees bi damay gis ñu koy partagé ci TikTok bi ñu bari di laajte nan la tudd xam naa ne bëgg ngeen koo seetaani jëkkër sama la tudd ñu ngi koy teg ci YouTube Crystal Vision bu dee ci télévision nag mu ngi daw ITV ma bëgg yéen ñëpp ngeen mànkoo ji seetaani ko ndax yu am solo la ñu fay def ku ne xam na ni ndey dafa war a veiller ci doomam bu jigéen surtout doom bu jigéen bu dem ba toll ci ay période réglam kon dañoo war di xool suñu doom yi ci lan ak lan te lépp loo nga xam ne leçon de vie la Crystal Vision indil nañu ko kon nañ leen daw ñu seetaani ko ñun ñëpp ma wan leen tuuti rek ngeen seetaan le reste ngeen dem nag seetaani ko mercredi lay am ak dimanche bu ko kenn di wuute yéen ñi ma bëgg ñëpp invité naa leen ngeen ñëw seetaan si incha allah ñu seetaan lii. ñu jiiñ leen ay viol. non loolu la war a doon. ku violé dañ la war a tëj mais ku rey nit ñu war a rey. kii dañ ko war a yóbbu à la fourrière. bi ma ko xoolee xoolaat ko si la xam ne Doucouré moo ko violé. seen série bu bees bi mën ngeen ko seetaan en famille ndaxte série bu ñu mën a seetaan ci réew mi en famille ci boppam la ñu doon wut. ñu am casting bu doy waar Cheikhou Gueye Sanekh di Mor Thiam borom ñetti personnage yi Leyti Fall di Almami borom vocal yi Ngone Mbaye di Fatma Thiam jigéen bi dal ba noppi di dalal. Doucouré ñi naan ko Doucouré mooy SDF bu rëy sans domicile fixe Baye Modou ñu koy woowee Modou bi ñu ruufule jóge Europe Awa Thiam benn doom la de mooy jànq ndaw Rafet Jikko dit Maada Thiam ak yéen. macha allah waaye Massamba Kassé on est fier de toi yal na yàlla def jàmm ak ndam projet bi àgg fépp fu nu bëgg ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam.